ti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi aw ma maqaamam di la woo waaye murid yi ñooma woo ne tawatal te bu ñu woo saw lamiñe woo xarnu bi jooy perantal la ñuy jooy boo nu fa bulleenu ne wooy gisunu yaay te nanguraam ku ñàkk yaay day namp maam buural ta boot nu ngal la daam rogginu mboolem xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoon it bëri nañu yahud yi sax fay nañu waaye Mbàkke jeesul xarnu bi ñu tukki woon far nañu lang fun jublu deesi leen falang adduna yaaka naa wala waaye Mbàkke jeesul xarnu bi astaghfirullah alazim tuum nanu lan daa defi koom te muy lu neexul woon boroom njur belaw te xarnu bi allahu akbaru samaan jamono moo mën a safaan xéwal gi def daa walangaan ci dabi boolem xarnu bi libeek ci keeki saf xaraan lan daa di woo muy walangaan